إلا الله لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte bu baax ci daje gi yéen ci seen jataay bu murite bi di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci loxol sama rakk ju baax ji Sëriñ Abdul Quddus moom Cheikh Mouhamadul Kara Noreyni di jaar ci moom di ziyaar mboolem mbokkam yi nga xam ne ñu ngi fi yëpp ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bii di leen ndokkeel bu baax a baax ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawe ci jumtukaay yi jokkoo yu yees yi te ma am lu ma ci xam am ñu ma ci xam itam ñoo xam ni yàgg na ma xamanteeg ñoom ñu bëgg sëriñ bi te bëgg ak murit te murite tey dox ci ak murit. sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wa ardaahu kenn ku ne mën na koo liggéeyal ca fam ne ndax moom da doon yërmaande ci jaam da doon xéewalu bindeef baaba mul Cheikh Sidiya moo waxoon ne a cheikhu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha suñu boroom a ko baaxe jaam yi muy xéewal goo xam ni jàmm ñi adduna ak alaxira ak xéewalu adduna ak alaxira ak tawfiixi adduna ak alaxira ak texit adduna ak alaxira daa ne fi moom. loolee nag am nañu yàlla baaxee ñu xam ko waaye ñu bari ci kaw suuf xamaguñ ko ba tax na liggéey bii ngeen di taxawee ci tasaare ko ak jàngal ko ñeneen ñi ak leeral liggéey boobu yi dara ëpp ko solo ci liggéeyal sëriñ bi dara ëpp ko solo ci liggéeyal sëriñ bi jumtukaay yii nag moom jumtukaay yu yees yi nga xam ne mën nañ ne bindeef mu yees la moom moo xam ne yàlla ko sàkk mu dugg ci suñu biir dund dugg ci biir dund doomu aadama yi soppi ci lu bare soppi doomu aadama yi itam nit ñi boo leen xamee njëkk jumtukaay yi ay internet ak téléphone yi ñu yor nii ak jamono jii tey da ngay xam ne soppi ko nañ bu wér a wér ba tax na murit war naa am yóbbal bu mu ci yóbbaloo war naa am nu mu ciy duggee war naa am taxawaay bu mu ci am war naa am nu mu koy jëfandikoo loolee kon dañuy def bind bu gàtt insha allah ni ko Sëriñ Abdul Quddus waxee ginnaaw ba lu ñu bëgg a labirante rek nu labirante ci bu soobee yàlla. murit bi day ab jullit di def li ñëpp jullit yëpp yi def ba noppi doo ko ñëw jébbalu bëgg leneen loo xam ne bu jullit yëpp bëgguñu ko wala seen yitte jëmu ci ni ma ko waxee lu bare bari lislaam du benn tolluwaay ñëpp ay jullit lañ waaye jullit ñi bokkuñu yëpp bokkuñu tolluwaay suñu borom ci alquranul karim moo nu xamal ne ay sàmmi arab yi ñëwoon wax yonente bi ko nun ay mu'minuuna lañ qaalat al arabu amanna suñu borom xamal leen ne yéen aggagu leen ci iman yéen a ngi ci islaam qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna yéen ay muslimoon a ngeen a ci islaam ngeen ne waaye aggagu leen ci iman mooy nit ki islaam mooy sa cër yii di jëfe lislaam ngay julli di woor di nat asaka def yooyu yëpp ndax ne yooyu jëfi kaw la waaye nag iman mooy xol bi gëm yàlla dem ba àgg ci amul sikk ci am gi yàlla gi nga xam ne yàlla sax amam gi moom la gën a wóolu loolu sax beneen tolluwaay la ci amam mi def loolu moom beneen tolluwaay la bu gën a kawe mooy nag mooy ba ca topp mooy nag
ginnaaw iman nag la murid nag tàmbalee dox nag wuti nag maqaamul ihsaan an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka kon l'islam du benn tolluwaay ay tolluwaay yu baree bari la murid nag mooy koo xam day nekk jullit gëm yàlla ba noppi nag doog a sóobu nag di sàkk loo xam ni jullit ñëpp xëy na seen yitte jëmu ci te mooy ngërëmul yàlla la gën a kawe nga xam ne moom li muy jëf yàlla rek ay tax yàlla rek lay dàkk ci lépp moom lay sàkku ngërëmam ci lépp moom la yëngul itam ci lépp nga xam ne tàbbi àjjana képp du ko tax a jóg àjjana da ko jàppe këru teraanga goo xam ne suñu borom da koy terale ay jaamam su ko wërsëgalee ëllëg mu sant ko waaye taxu koy jëf moom day jëf ngir ne day ab jaam boo xam ne yàllaa ko sàkk digal ko mu war koo jaamu loolu mooy li gën a kawe fi ne ci ak njullit ak ci pas-pas yi ndax dinay wax ne bari na ñoo xam ne leen tax di góorgóorlu mooy bëgg a tàbbi àjjana képp xam ne bu suñu borom ne woon tey àjjana bokkutu ci ñoom ñu taxaw murid nag mooy koo xam ne jaamu gi mu jaamu yàlla dara sababu ko benn intérêt taxul benn njariñ itam dëkk ko ci lu may ne daa yëg ne day ab jaam bu war a jaamu yàlla sant ko mu di ko def kon kooku du yem ak ñi ci des ci lu mën a doon rek lépp lu muy dugg rek am na lu mu cay dugg kon jumtukaay yi am na teggin yoo xam ni moom la ci murid bi war a tabbee moom lay àndeek moom am na itam ay cosaan ak ay ponk yoo xam ne moo téye murid bi nga xam ne bu ñuy wax ak murid ci ponk yooyu la taxaw ci principe yooyu la taxaw ponk yooyu itam du teqalikoo murid bi ci benn jamono ba tax na lu muy dugg da ci ànd ak moom yooyu la ñuy tënk ci lu gàtt insha allahu taala jumtukaay yi duñu nekk di ko xamle waaye dañuy xamle ne lislaam mën na ci amub cër sëriñ bi mën na ci amub cër ndax paaka ñaari bor la ni mu mën a yàqe noonu la mën a defare bu doon da yàq képp lislaam da koy xaraamal waaye da am wetub defar ginnaaw nag day defar ak a yàq te moom du dara lu may jokkoo la jumtukaay jokkoo la yoo xam ni mas na cee jànge mas na cee jokkoog ñeneen mas na cee tasaare ab xibaar mas na cee def ay xam-xam te itam lu yomb jëfandikoo la lu àgg ci ñëpp itam ñëpp koy jëfandikoo daanaka ci jamono moo tax loola kon ginnaaw lii rek mooy maanaam yi mooy jokkoo ak tasaare loolu lislaam sax dañuy wax ne mën nañ ne looloo ko xaw a tax a jóg lislaam moom sunu borom dana wax ne yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu ngir ngeen mën a maanaam jokkalante mën a xamante mën a jëflante loolu moo tax mooy sababu suñu borom sàkk bokk na ci sabab yi tax suñu borom sàkk bi def yi li taarafu suñu borom dañoo def ay xeet ak ay giir ak ay mbooloo yu wuute ngir ñu mën a jokkoowaat ginnaaw bi mën a ànd nag ngir jëmmat bëgg suñu borom ci kaw suuf yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam itam suñu borom bi mu koy yónni da koy yónni ngir mu xamle inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira di bégle di xuppe di wane yoonu jub kon loolu moom it mission génnut tasaare bëgg suñu borom ak njubug suñu borom ci kaw suuf gis nañ ci jamonoom mu bindante ak ñu bare bari moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te bindante naag Kisra bindanteeg Qaysar mooy buuru romain yi Kisra moo nekkoon Faris Perse yi seen buur binante naag Najaasi binante naag ay buur yu bare bare ci kaw suuf kon jokkoo boobu ak tawaasul boobu mi ngi doon am ci diggam ak mboolem ñi jamonoon teel wax na itam loo xam ni moo tënk ab jëflante mooy suñu borom yonente bi dala wax ne sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi muttafaq alayhi mooy dafa wax ne suñu borom daa bëgg ñett waaye am na ñett yoo xam da ko sib
ñett yim sib nag yi nga xam ne suñu borom bëgg ko mooy qiila wa qaala maanaam wax ju bari ak wax nettali boo xam ni da ngay nettali xamoo ci dara lu wér qiila qaala wax nañ wax di wax na dew wax na te yow dañuy wax dara leeru la ci ne loolu suñu borom bëgg ko ci jaam bi wa idaatul maali wa kathratu su'aal suñu borom ñett yi nee na kariha inna allaha kariha lakum salaatan qiila wa qaala wa idaatal maali wa kathratu su'aal mooy bëggul nettalante boo xam ni la ngay nett li xamoo ci dara waaye bëggul yàq alal waaye bëggul itam laaj bu bari boo xam ne la ngay laaj xëy na amul la njariñ xam nga ñett yi moom mooy jumtukaay yi moom réseau yi moom mooy li xiila xaala nettalante ak yóbbante ak tasaare ak yónnee loolu moom mooy jumtukaay yi moom kon da ngay gis ne kon lislaam atte na jumtukaay yi bu yàgg njëkk muy feeñ loolu kon moo tax murit bi war ci am ab taxawaay ndax dafa am ay njariñ am ay lor njariñ yi tuddoon naa ci lenn mooy xam-xam mi ngi ci yomb na ci itam téere yu bari yoo mënoon a jënde lu bari ci alal mën nga ko am ci anam bu yomb ci jumtukaay yi tasaare li xam-xam itam yomb na ci waaye wax say gis-gis ak say xalaat it mënees na ko cee defee jokkoo itam ak ñeneen mën nañ ko defee wàllu koom-koom it mi ngi ci ndax liggéey ngi ci ak wut liggéey ak am liggéey ak wut ay liggéeykat yooyu yëpp yomb na ci waaye njariñ yooyu dafa am ci wet gi yeneen lor mooy jumtukaay yi indi na jokkoo sayir bi maanaam néew ngay dem ci bërëb kenn ku ne yor sa téléphone këpp ca nga xam ne ñeneen la ñuy jokkal waaye waa kër gi moom jokkootu ñoom xam nga loolu jafe-jafe la relation yi nga xam ne moo waroon dox ci diggante mbokk gi ci kër gi loolu ba tey yàq na ci lu bare xibaar yu bari yoo xam ne dara wéru ci itam mi ngi ci ak ay yàqkat yoo xam ne dañuy yàq lu bari ci diine ak ci ay pas-pas loolu it ba tey mi ngi ci ak ñoo xam ni dañuy yàq ay nit gis nga sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy xéewalug jaam yi sax teewul nga gis maanaam ci biir jumtukaay yi ñoo xam ni seen yitte jëpp mooy yàq ko ak yàq mbiram di yàqal ko kon dafa am ay njariñ am ay lor àgg na ci wér-gu-yaramu nit ki sax léeg-léeg mu jeexital ci ndax mën na laa tee nelaw maanaam mën naa néewul say nelaw fi ne nga topp ko rek mën na la jural taayal itam ci misaal mën naa jur itam dootoo nekkati nit xam nga nit dafa am ay melo yu boppam yoo xam ne mooy tax mu nekk nit ay nit ak nite li ñoo ak nite dafa am ay melo yu boppam melo yooyu nag da koy yàq da koy màbb ci nit ki day mujj duutu doon ak nit daanaka ab robot lay doon wala ak weñ yëg-yëg yi daa am ci boo gisee lu ñàng na muy mettee ci sa xol ab jullit buñ ko rayoon tey fenn si Murtada Mbakke mu baax ma daa am ku may nettali ne buñ ko mësaa nettali ku faatu ca Palestine wala kii maanaam da koy xañ jàmm nga xam ne bis bépp dana ëddunaam day tukki ndax benn jullit bu faatu ci kaw suuf yëg-yëg yooyu nag day dem ba yow ba woyofal ko ci yow nga xam ne ka faatu moom bu dul ku la jegee lool daanaka du àgg ci sa xol du sori ci yow ak itam nag li muy yàq ci maanaam yitte ji waroon a am ci diggante nit ñi ci waxtaan ak bu ñuy waxtaan ak yéen demee ak yeneen ak lor yi muy jur ci accident yooyu kon nag murit bi am na nu mu ci war a taxawee la ci njëkk mooy kii dugg ci murit bi saa yuy jëfandikoo jumtukaay yi na xam ne ab jullit la ab murit la murit am na loo xam ne sañu ko murit yàlla lay wut yàlla yitteem yàlla lay dàkk ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu
maanaam yàlla képp mooy doon yitteem ci lépp kon yow boo ci dugg am na noo ci duggee mooy faw ngay yëg bàyyi xel yàlla moom yi ci lépp looy def ak looy jëfandikoo ak looy jokkalante ak koy waxal ak koo ci jëflanteel faw nga bàyyi xel ci yàlla faw nga bàyyi xel ci yàlla nga bàyyi ci xel yàlla ndax murid bi day xam ne suñu borom mi ngi ànd ak moom wa huwa ma'akum aynama kuntum maanaam yàlla moo la gën a jege nit ñëpp gën laa jege sa buumu xol aqrabu ilayhi min hablil warid xam nga murid mooy koo xam ne moom yàlla an ta'budallaha ka annaka taraahu day mel ne kuy jàlloog yàlla ci gën moo tax yàlla day jëflanteel ku muy jox fi ne day mel ne kii lay jox fekk yàlla lay jox lu muy wax it yàllay tax ku muy jëflanteel yàlla lay jëflanteel ci biiram xam nga kooku kon bu duggee ci jumtukaay yi war naa yëg yàlla ci lépp war naa jëflante ak yàlla ci lépp war naa bàyyi xel yàlla ci lépp du lépp lay tasaare du lépp lay wax du ñëpp lay waxal du fépp lay dugg itam ci biir internet beeg ak jumtukaay yi ñaareel ba mooy murid bi ci tabbi war naa sellal yéeneem maanaam yéene ju sell la ci war a tabbee yéene ju sell la ci war a tabbee ndax yéene mën nañoo wax ne daanaka ak murid la ci ëpp mbirum xol la ak yéene Sëriñ Basiiru Mbakke mu baax ma ci Minanul Baaxil bi mu melal maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne moom yoonu yéene ju sell te la jaar mooy lépp da ci teewlu yéene ci yéeneem itam la léppam di dox ndax yéene fi ne da nga koy xeeb waaye yéene mooy doxal lépp yéene ci la lépp dox fi ne bu ñu demoon ba àjjana fi ne wax daanaka doo ko defati ci sa xel ak sa yéene jot ci la lépp dox saa yoo bëgg dara boo ko xalaatee rek loolu daal teew moo tax yéene mooy doxal lépp fi ne murid bi boo gis fii bëgg ab sëriñam di teew fi moom dañuy wax rabatul qalbi bi qalbi cheikh mooy sëriñ bu mag bi waxtu ne sa xel di rof ci moom nga di ko xalaat ak di ko bàyyi xel rawatina booy jàng xasida wala nga def zikr wala gudul maaxoos loola sëriñ bi moom foo ko xalaatee rek daal dinay teew xam nga daal dinay teg bët ndax moom yëg na ne kon foo xalaat rek loolu mu ak jokkoo la ci seen diggante moo tax yéene jooji nag moo tax murid bi du ko neenal innamal a'maalu binniyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa bokk na ci itam ni mu ci war a duggee mooy sàmmonteeg sharia ak attey sunu borom yi ba du def lu xaraam du ko ci jëfandikoo du ko ci wax waaye am na melo yoo xam ne itam dégg nga murid bi waru koo bàyyi ginnaaw mooy jikko yi nga xam ne moom la murid di làmb waxtu ne mooy dëggu ko xamoon bañu ko murid sadiq la ñu wax mu ne moom li jiitu ci moom mooy am dëggu daa war a feeñ ci waxam war a feeñ ci jëfam war a feeñ ci xaalam murid du wax ji ñagas du wax ji ñaaw du saaga du xaste wasbir ala sabbi wala tujib ahad loolu la sëñ bi digal mooy ku lay xas sax yow bul ko tontu moo tax ruuxuk ak murid mooy ay teggin xam nga jëmm ji xam nga dafa am ruux bu ko dëkkee moo tax mu mën fee ne bu ruux gi génnee rek mu faatu jëmm ji mel ne meloon waaye teewul ne tuut mu dellu di suuf ruux googi nag ci ak murid mooy ay teggin yooyee nag murid bi du ko bàyyi ginnaaw mukk teggin nag dafa am lu ñu làmboo mooy ay jikko yu rafet yoo xam ni moytu wax ju ñaaw ci la bokk moytu jëw ci la bokk moytu rambaaj ci la bokk rambaaj mooy toxali wax te lu yomb la ci jumtukaay te rambaaj du tàbbi àjjana laa yadxulul jannata nammaam loolu rasulullah moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam lu mu bari jëfati ak xam-xam ak yooyu yëpp du tax du tàbbi àjjana mu toxali wax ci anam yàq loolu mooy rambaaj bokk na ci itam tey ci misaal foofu rek man see taxaw sëñ bi daana wax ne sikki jàmbur murid du xam sikki keneen murid sikki boppam lay xam xam moo tax nag murid nag moom sëñ bi ci dëgg-dëgg moom yokkut
loolu la sëñ bay jaxate wax li seet mu wax ko mooy murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit murit dëgg day dee te déegul asal li dee métti métti dëgg ak murit xam nga ginnaaw mi ngi koy lëkkaleeg dee te nee na dee moom moo gën a yomb sax ndax amaana nga gis waa ji tëb dal di dee waaye li jafe nag mooy nga gis ku tëb dal di def ab murit ndax murit dafa am ay principe yu ko lal am na yu mel man ay jikko yoo xam ne moom ngay làmboo yoo xam ni lu adduna xajam lu adduna jaxasoo doo teqali ko jikko yooyu ak mbela yooyu waaw bokk na ci itam ci melo yi murit bi war a làmboo ngir dugg ci jumtukaay yi mooy wormaal waxtu murit day fonk waxtu murit du neenal benn saa daa lañ dégg Cheikh Abdoulaye bu baax ba daa wax ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaahu bis bi bu daa jeex da koy suuf nga xam ne benn seconde du ko neenal da ko daa suuf ci lu baax ba mel ni ñuy sufee ab camion noonu la ñuy sufee ba nga xam ne dara dootu ci xajati wenn waxtu bu mu daa neenal amul wax na ne ca tasawudu sixaar ne jullit bi war naa bàyyi xel juróomi mbir bi yoo xam ne war na ko waajal mooy fii nga nekk waxambaane xamal ne waxambaane gi day jàll ak màggat mi ngi sa kanam kon gaawul profité ci waxambaane gi ndax yàlla fi mu soxla sax mooy waxambaane woowu yi boo bàyyee ba màggat bëgg naa tuub maanaam loolu da ngay jëf fi ne yàlla mën na ko nangu waaye nag la ko gënal mooy nga teel a tuub teel a dellu ci yàlla nee na foofu war nga fee profité boo amee ko wéri itam xamal ne wéri di mi ngi ñëwee ci kanam ba tax na nga war a gaaw maanaam profité ci wér gi def ci lu baax boo amee dara ci am koom itam na nga gaaw sëriñ bi ne na nga gaaw balaa ñàkk a ñëw boo amee jot itam balaa jotadee ñëw ndax jotadi moo cee topp boo nekkee di dund itam balaa faatoo ñëw ndax faatu moo ci topp kenn ni ko fi di sax di wéy te dund gi lu gàtt la te lu gaaw a gaaw la itam si tubaab dina wax ne adduna dafa gaaw dafa gàtt mais li muy gàtt dundu doomu aadama ko gën a gàtt dundu doomu aadama li muy gàtt nee na fi muy mane ak fi muy tëlee ko gën a gàtt yow mënoo wax a wax ba dund fii daanaka juróom-ñett fukki at moom kenn amatu ko daanaka wala boo ko amee moom looy def dañ la koy defal te yàlla danoo sàkk ngir ñu jaamu mënu fi indi fii ci kaw suuf man Sëñ Tuubaa dara wax ne fii mooy bitim réew da wax ndax xam ngeen luy bitim réew ne bitim réew mooy fii nu nekk réew moom mooy fan jóge woon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un foofee la ñuy delluwaat am na ñoo xam ne ci yoon wi la ñuy tag luñ dellu am ñoo xam ne dañ dem ba fu ñu wax àjjana ñu taxaw foofee ñoo xam nag murid saadiq moom dañu wees foofu fépp dem fasul borom tabaraka wa taala wax na ne inda maliki muqtadir fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir ñett yooyu benn bokk ci sama morom am ñoo xam nag duñ jota sax àgg àjjana ñoom sawar ki ñuy wax sawara foofu la ñuy teg ndax seen maanaam dañ fay nekk fi seen kii ba seen ruu tax moo xam ne foofu ñu fóot ko te adduna si mënu koo fóot bu ndee ñu dugal leen ci bërëb boo xam ne fañ leen di tëj leen fóot yàlla mosul ci moo bopp fóot kon te itam sëñ bi rasul lay dara wax ne yowmal xiyaam bala nga dem fenn am na ñeent yoo xam ne des na la ko laaj ñeent laaj yoo xam ne dañ la ko laaj yooyu mooy sa dund gi ci loo ko jeexal ci loo nekkoon ba agsi fii bari na ñoo xam ne buñ la laajoon tey yow boo laajoon da nga war laaj sa bopp fi ne sa dund gi ci loo nekk yow fi ne ci loo koy jeexal ci loo koy jàllalee waxtu wi xam nga loolu lu mat laaj sa bopp la bala ñu koy laaj ëllëg sa xam-xam bii nga amoon itam yàlla xamal la li nga ci jot a xam ci loo ci jëf alal ji nga jot a am itam foo ko jëlee ak foo ko dugal dërëm bu ci ne foo ko jëlee ak noo ko fa jëlee foo ko dugal ak noo ko fa dugalee sa jëmm ji itam loo ko màggatalee xam nga jëmm ji moom lu mu gën a dem rek di gën a yàqu di gën a màggat damaa doon moom bis bu set jëmm ji da nga koy raxas ak fomp ak kii lu ko mooy fi ne maanaam biir su néew kenn du ko mën a jege jëmm doomu aadama noonu la ko yàlla bindee
léegi nag boo demee ñeenti laaj yi yonent bi nee na bala ngaa def dara des na ko laaj kon yooyu yëpp nag daa bokk ci yi murid bi war a ngànnaayoo di ko bàyyi xel di ànd ak moom itam ci waxtu ne ci biir jumtukaay yi bokk na ci itam mooy xër nag ci am fulla la Sëñ Tuubaa daa tudd fulla mooy lépp loo war a def bu waxtu ba accès lu mu la mën a fekk rek nga ne ko fa ñukk ba def loolee ba noppi ne loolu mooy fulla tey waxtu julli bu jotee xam nga sëñ bi daana wax ne waxtu julli yi buñ xam seen yitte loolu murid bi jëfandikoo yi war na ko ci bàyyi xel mooy jaamu yàlla yi ay waxtu la am yoo xam ni waroo koy jagale rek ak di ko dajale ba amuk jot te teew sax jot ni ko ci dara lu may yoo xam ne wóor na mën naa ñàkk te dee ko jiit waaye itam man na ma yooyu yu bare bare la bokk na ci itam li ëpp li am solo mooy looy tasaare na doon lu wér loo xam nga doog ko yónnee keneen fi ne li gën a danger mooy yónnee bi xam nga yónnee daa yomb da ngay bës rek fekk yónnee nga ko ñu bare fekk yónnee booba nga yónnee yow mën na la tabal sa wara ndax la nga ko yónnee benn yàq nit mën a jeneen ak jëw ko ak xajamal dégg nga ay mbir wala ay nit ak yàq ay nit ak jëw leen ak rambaaj yooyu yëpp mën nañ ca tàbbi xam nga ak wax ju wérul rawatina nit ñi moom xibaar yi ñu gën a soxla mooy xibaar boo xam ni ak yàq da cee ne ak nit ku defu jombe boo ko def toj penc yooyu lañ mën a gën a tasaare murid nag du tasaare yu mel noonu ak toj penc murid du ko jéem a xam sax ba dégg bay jéem a tasaare yu mel noonu kon loola ñaareel ba itam am na góor ak jigéen buñ ciy jëflante am na lislaam yoonu tëral woo xam ni góor ak jigéen ci lañ war a jëflante wala ñoo mel ne ñaari góor yu jëflante rek wala ñaari jigéen yu jëflante loolu it lu ci mat a bàyyi xel la góor ñi am na luñ ci war a doxe waaye jigéen ñi am na luñ ci war a doxe fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufan la ngeen seq rek ngeen wax ca te ngeen wax ju leer te bañ a dugg ci yeneen ak yeneen i mbir qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim di damm sab gis wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin yooyu maanaam murid bi da ko war a bàyyi xel kon man maa gàttal foofu ñëw nag ci yoo xam ne moom daa mooy principe yu murid bi mooy cosaani murid bi mooy ponk yi nga xam ne ci rek murid taxaw murid yi war koy bàyyi xel war koy jéem a làmboo xam nga murid moom dara mooy jéem a dox jëm ci dëgg-dëgg ak murid nga doon dëgg-dëgg murid loolu nag ab dox la boo xam ni moom la gaañe daa dox ba keroog ngay doon nag melo yi di jëmm ci yow loolu nag la ca jiitu mooy murid day xam li muy def lépp looy jëfe da nga ko war a xam looy jëfandikoo it war nga caa xam ak xeeb suñu borom tabaaraka wa taala loolu la sëñ bi wax ca Jawharu Nafis moo tax boo xamul lépp diine itam li mënta ñàkk ci sa diine war nga ko xam loolu ci ak murid la bokk maanaam sëñ Tuubaa da ko cee boole woon ñi masaa ñëw fi moom ku masaa ñëw ci moom dana la jàngaloo boo weesoo jàng mu am jataay yoo xam ne leen daa tombal ay tomb nga xam ne la ne ca téere ya leen di tënkal ci tomb yooyu sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne képp ku bëgg a dox sa digg ak jàng xamal ne kookee mooy xalifab seytaane ci kaw suuf moytu ko wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laayni mujrim wa minhu firru am na subhaana wa minhu firru innahu la fitna yudillu kulla man bi xayrin danna moo tax xam-xam ci la bokk xam nga dafa am diir boo xam ne ñu bari ci murid yi dama dañoo ragal xam-xam fekk jafe-jafe mooy sunu classe gi nga xam ne dañuy jàng diine am na ñoo xam ne dañuy jàng diine waaye di ko jàng ci déggu keneen ku bokkut ak sëriñ bi bu ko dee murid yi nga xam ne nag sunu classe murid yu ndaw yi nga xam ne tey ñoom bëgg nañ Sëriñ Tuubaa waaye mbiri diine xamuñ ci lu bari ragal ñooñee ndax bëgguñ ñu teqale ak sëriñ bi xam nga te lépp loolu na la teqale ak sëriñ bi moom lu mën a doon rek daa mat ne ñu ko fële moom daa mat a teqale ko loole waaye nag
sëñ bi daa am ak déggam ci biir diine dégg googi moo ko murit ñoo ànd mag ñaanul sëñ Tuubaa ñëpp maanaam xamoon amu ci woon ab jeexil amu ci woon xawma ko ci te liggéey bi ñu liggéey ci xam-xam rek ba léegi si ci réew mi xamuñu ko ko liggéey bu tolloo kon xam-xam da cee bokk ci wet yëpp nag wa kulli ilmin bi manaafi'a ya fii maanaam bépp xam-xam bu am njëriñ rek moo xam xam-xam diine rek wala xam-xam beneen sëñ bi nee na boobee mat naa sàkk ñaareel bi mooy murit day jihaad ak bakkanam jihaadu nafs loolu ci murit la bokk Sëñ Tuubaa giñ na ci yàlla maanaam li ko tax a giñ xam nga li ñu giñ bëriwul waaye la amriyal jihaadu hada la amriyal jihaadu akbaru da giñ ci yàlla ne mooy jihaad ji gën a mag mooy jihaadu nafs jihaad nafs nag mooy dindi taayal ci yow mooy dindi rëy ci yow mooy dindi mboolem sikki bakkan yi moo lay teqaleeg moom mooy tax nga mën a feral sa bakkan mën a dëddu nga xam ne adduna du la jiital du la gën a ñor ci mbir yi bëgg daraja itam du la jiital alal itam noonu murit it bokk na ci principe bi ak murit nga xam ne ci murit la bokk mooy tudd yàlla bu bari loolu Sëñ Tuubaa ñam njëkk a àndal ba ku mas a àndal da lay suub ci tudd yàlla bu bari loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana wax ba ca Irwaawu Nadim mooy da leen di tuddloo yàlla bu bari mën a nekk donc yii mu leen daa jox mooy wërd yi wërdu Qaadir ba mu jotagul wërdul Maaxuus waaye bi mu ko jotee da leen jox wërdul Maaxuus ak xasida yii ak lu mel ne laa ilaaha illallaah ñu koy zikkar waxtu wu ne loolu ci murit la bokk murit bu ne war naa am dokk bu muy sikkar waaye murit boo xam ne dafa gën tudd yàlla kooku ruuxam day ci aw mar ako xiif ci lay dëkk da sëñ bi daa wax ne seen lekk gi gën a neex mooy tudd yàlla xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki wa alam bi anna dikra xuutul qalbi maanaam ruux zikr tudd yàlla yii xaside yii moom lay dunde boo ko neenalee rek ruux gi day tumuranke ci sa biir nga xam ne yow jëmm ji mën naa am doole waaye ruux gi moom day néew doole te murid ruuxam daa war a am doole ndax murid day namp ci sëriñ bi sëriñ bi nag li ngay namp ci moom mooy tudd yàlla yiw du bàyyi xasida yeeg wërdul Maaxuus rek azkaar yi nga xam ne moom la bàyyi ci yoon yooyu mooy buntub mëdët mooy buntub tëbb sa digg ak sëriñ loolu it murid du ko neenal moo tax loo mën a def ci jumtukaay yi itam ba waxtu Maaxuus jot bàyyil jumtukaay yi fay lépp téléphone bi lépp fay ko toog def ko boo dee jàng xasida itam fayal téléphone bi lépp dégg nga toog jàng xasida xam nga jàng xasida ak déglu WhatsApp ak yooyu yëpp xam nga ñu ànd loolu moom suñu trace yëpp ci lañ ne nga xam ne te yow li nga bëgg a déglu lépp sax da nga koy bàyyi bay jàng seen xasida wala ngay def seen noppa fekk yow defo maanaam xam nga zikr da ngaa jataay ak suñu borom ana jëli suman dakkarani suñu borom nga jataayal ana maahu ida dakkarani fazkuruni azkurhum suñu borom nag wut si la di jataay ak yow nga def fa bàyyi def leneen Sëñ Tuubaa dara wax ne loolu suu adab la maa allahi taala moo tax zikr dafa aaje teggin yoo xam ni mooy bañ ko boole dara moo tax jëru koy jël lu bari xam nga lu bari loo xam ni mënoo koo booleeg teggin yam am na jël lu tuuti lu mën a wéy moo gën ak lu mel ne ay teggin nag murid day am teggin ci lépp teggin moom bu génnee ci murid foofu murid gu dee moo fa nekk jëmm ju dee moo fa nekk ruuxu ak murid mooy teggin murid day am teggin ci lépp ci waxam ak ci jëfam ak ci lépp wax yu doy waar yi xew yooyu moom da ëpp jéem a diglu dégg nga lay xool ci misaal murid yu baax yi wax ci nga xam ne ñii moom da nga xam ne xam-xam leeru xam-xam Sëñ Tuubaa mi ngi ci ñoom da ngay gis wax li ñuy wax baat ba ñagas xam nga xaw murid yi ñoom dañoo am seen làkk bopp ci biir wolof yi bari na baat yoo xam ne duñ ko wax ni ma koy misaale léeg-léeg am na baat yoo xam ni fi ne nit ki bu faatoo loolu ci wolof dee lañ doo xam nga dee waaye dee moom si bi sa bokkum dee bi sax doo wax mu ko ne dee na loolu moom boo ko waxee maanaam ñëpp lay xoolaat ndax day mel da nga ko ñàkk teggin noppalu nga yaa noppalu na wala wàcc na liggéey loolu la ñuy wax soxna xam nga ni ma koy misaale léeg-léeg nga déglu ci fokk moo xam day wax ci télé bi di waare waaye da nga mu tudd ku baax ka Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg a tudd nag dégg nga
maanaam di wax maanaam baatu jabar xam nga jabar moom noonu tun ko wax sax sa mbokkum tere bi wax ma laaj maanaam kilifa wax ma laaj nag ku baax kooke moo tax murid dañoo am seen waxini bopp am seen teggini bopp am seen vocabulaire yoo xam ni moom la ñu am bokk na ci itam xeeti yooyu mooy jikko ju rafet ak dégg nga di jàng alquran ndax alquran daa bokk ci dundu murid bi kullu muridin bi yeloolu fal yu dim tilaawatin li xayri dikrin xatru si murid bi seet war naa jàng alquran loolu bu la ko jumtukaay yàqal amal dog doonte benn isib la bi seet nga jàng waaye murid it day fonk julli mbooloo yi mi wax nag man xëy na defuma ko waaye nag damay wax rek la sëñ bi wax at ne ci maanaam mbindum sëñ bi julli mbooloo dafa bokk ci murid gis nañ sëñ Cheikh Ibrahima Diol Masar yi ba muy misaal murid yu njëkk ya ñi njëkk ànd ak sëñ Tuubaa dana wax ne ñoom yatluuna da'ban kitaaballahi summa lahum ilal masaajidi tardaadun fa tardaadun mooy dañuy baagante yoonu jàkka de loolu bokk na seeni melo ñoom murid saa yooyu sëñ Mbàkke Buso misaal na leen wax ne laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsi bil juradi murid it faw mu dundal daal ci guddi gi xiyaamu leeli daa bokkoon ci murid mag ñi njëkk ànd sëñ Tuubaa daanaka ñëpp daa def xiyaamu leeli li wax ni nga tàmbalee waxtu wi ba fajar di ko dundal waaye donte da ngaa julli lu mel ne fukki rakaaw ak sama wetam loolu mooy xiyaamu leeli yonent bi mës sa weesu loolu sallallahu alayhi wa sallam waaye ci mujj guddi gi nag nelaw ba yeewu ay 4 heures jëm ci nga jóg loolu nag boo teelee nekk ci jumtukaay yi mën na la ko yàqal boo demee ba fajar da ngay gëmmentu xam na doo ko mën a def ak lu mel ne xarit yi ngay àndal ak ñi ngay lëkkaloo nga ñi ngay jokkalante ñooñu lu mat a tàmbale mu nit sëñ Tuubaa dara wax ne bu fa muy tàmbalee mooy day xool ña muy àndal bu dee wérdu bi xam nga daa waxoon ne ki koy jëfandikoo faaw daa war a ànd ak ahli taatillahi moytu ahli maasiyatillahi mooy ñii mooy yàlla mooy bu fes bu mu leen def xarit maanaam masalan ñëpp nag waaye ñooñu moom du leen def xarit moo tax murid it du dugg ci internet bi ku ne nga xaritoog moom ku ne nga jéem koo jokk ndax murid bi ñëpp day àndal wa xaalitil mumina bi taawuni amma ala al ada fala tuaawini wa xaalitil muslima wal muxsina fi ibadati alladi xaba bil kanafi wala tu xaalit saaxib al isyaani yooyu wax sëñ Tuubaa daal mooy kuy mooy yàlla rawatina mooy ku fes bul ànd ak moom wala tu saaxib in aradta soxba daa safayin aw xasadin aw raxba ku xel ma neexul mbaa mu bëgg adduna mbaa mu iñaan mbaa mu soxor mbaa mu dégg nga am melaw wuuteeg ak murit nee ñooñu bu leen def xarit maanaam mooy bul jaxasoo ak ñoom jaxasoo góob man nga masala ak ñoom nag murit it day moytu mbooleem xeeti bakkaar yu mag yi waaye di jaamu yàlla gu wér xam nga murit li ko wutaleeg murit yu njëkkee bopp la leen wutaleeg ñeneen mooy dañ daa jaamu yàlla gu wér seen digg seen borom boo xam ni ñeneen ñi sax duñ ko xam ci ñoom léeg ñu wéet ak seen borom def ay jaamu yàlla yoo xam ni yu sell lay doon seen digg seen borom loolu moo doon seen secret nga xam ne koo ci gis leeru suñu borom boobu day feeñ ci ñoom xam nga fii ci gànnaar Sidi Ahmadu Lismo ci maqalaat yaakaar naa wax na ca ne ñoom buñu mas a gis ab sénégalais ca gànnaar ci marché bi danañ xam ba xam ci murit la wala du murit ndax nee na leeru Sëñ Tuubaa day feeñ ci xar kanam leer googee nag ne lu mat a wër la ndax jumtukaay yi da koy yàq ci yow xam nga da koy ŋàcc ci ba mu jeex ci sa xol moo tax jumtukaay yi jërul di yàggal moom loolu moom fi day am pexe yombatu ci waaye nag loo mën a daal léeg-léeg nga woyofal jumtukaay yëpp sëñ bi wéet sa digg ak sa borom donc yi ngay def xasida yi nii sëñ bi loo ci jàng moom kese ci teewlu da nga maanaam façage mën a daal duy ba nga fees dem waaye bu duggee ci jumtukaay yi nga gis dégg nga maanaam mu ngàcc ko ba mu jeex tàkk te murit leer googu yi moom murit capital bi gën a rëy mooy xolam mooy li nga xam ne tey du ci waxaale du ci négocier du ci lépp lu ko nar a yàqal wala xajamal xolam day bàyyi loolee ndax xol bi maanaam ki mu gën a bëgg ci la nekk muy sëriñ bi moom moo ci ne
ak yonente ba ak sunu borom tabaaraka wa taala ñooñu day nay ci xol kon ak sellal itam mooy looy def yàlla rek a tax mel na ne ko doon na sa yebdu ak dëddu maanaam bañ a bëgg àdduna murit du bëgg àdduna du bëgg àdduna du bëgg alal du bëgg daraja àdduna maanaam daa defut nen nag Sëñ Tuubaa dana wax ne àdduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal nee na bi ma taxawee àdduna ñu wóor ma ci wet yëpp nee na ku bëgg ak si man da ngay jéggi àdduna moom te xam nga murit yitte mooy àgg fa sëñ ba ndax foo mën a àgg rek ak loo mën a am ci kaw suuf te amul Sëñ Tuubaa yow amugoo dara ndax Sëñ Tuubaa mooy buntu ba mooy buntu suñu borom boobee lépp lu nar a dox sa digg ak moom loolu baaraas la boo xam ni maanaam jéem a jéggi loolee adduna nag mooy baaraas bi gën a rëy nag am ñoo xam ne mën nañoo bëgg a nekk murit bëgg ànd ak sëñ bi waaye adduna leen di fab bi lijjanti adduna bi ak kër ji du jeex mukk te boo ko toppee Sëñ Tuubaa daan la raw xëy yàlla musal ci loolee murit si day woyof loolu moo ràññeetle woon murit yu jëkk ya ndax rëy loo ci am lu toll ne fepp boo ci amee lu toll ne lii dee ci we lu toll ne aw fepp yonente bi nee na boo ko ci amee doo tàbbi àjjana yow laa yadxulul jannata man kaana fi qalbi misqaalu darratin min kibr lu toll ne aw fepp suuf boo ko amee ci rëy doo tàbbi àjjana loolu Rasulullah moo ko ak loo bari bari xam-xam loo bari bari ay jaamu yàlla ci ak coow doo tàbbi àjjana moo tax Sëñ Tuubaa génne woon bëgg maanaam rëy googu ci xoli murid yi jëkkee sëñ bay jaxal dana wax ne fee jant bay fenke ak fee mu xaloo sooye ji yilif ko ak laxasu yelwaan di laa yemale te loolu ba léegi da ngay gis des na fi ci biir murid yi ndax day gis murid boo xam ne mën naa am lu ne waaye waxtu ne jekk na ci sippi dara jàmm ci kanam waaju baax ak nitu yàlla ak koo xam ne xaw naa laal dara ci sëriñ bi ak nu mu ca laale rek ñoom suñ bi dañuy màggal waaye dañuy màggal mboolem itam lu xaw a laal ci moom ndax Sëñ Tuubaa dañuy dàkk ci lépp loolu mooy ak murid xam nga kenn ci Majnuunu Layla dañ ko fekk ci doj yi muy wër doj wu ne mu fóon ko dem ci weneen doj lam ko de kii ñu ne ko yow sëñ bi doj yi ngay kii mu ne doj yi taxumaa jóg daa am sama soppe boo xam daa dëkkoon fii doj yi kooke lay wër murid it foofu la ne maanaam day dàkk sëriñ bi di ko wut ci lépp ndax njëriñam ak lam bëgg ak lam mënta ñàkk ma nga fa sëriñ ba ndax Sëñ Tuubaa dara misaal murit ci ne ab liir mi ngi mel ne liir bu doog a jël ci boo jébbaloo ndax nee na liir amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci weeri ndeyam murit it noonu mënta ñàkk sëriñ Sëñ Tuubaa daa ne jigéen bu amee soow day feeñ ci doom ji ndey bu amee soow day feeñ ci doom wax ne nag man may seen ndey te man du ma ñàkkum soow mukk te ko namp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am doole moo tax daa xam ne nag liir it du teqalikoo ndeyam xam nga te bu déggee kàddu ndeyam dootu am jàmm fi fu mu mën a nekk it ku fa mën a nekk itam ndeyam képp moom la xam te moom lay wuti mu ne noonu la noonu foofu lay ne day am melaw liir boobu ak jikko ak xale bu ndaw nga xam ne moom jëmmi Sëñ Tuubaa moom la Sëñ Tuubaa nag moom mooy li gën a leer moom mooy li gën a leer mooy li gën a wér ci diine yi lim nu ci jàngale lim fi nu ci jaarale amul lu ko ci gën a sell amul lu ko ci gën a kawe lépp ma sell bokk na ci principe yooyu itam mooy sàkk lu lew murit lu lew lay jëfandikoo ndax lépp lu lewut sëñ bi dana wax ne bu duggee ci sa jëmm wala sa kër da lay yóbbu ci tayel loola ci lu baax doo mën a def xiyaamu léegi yu baax yi ñu wax yëpp doo ci mën dara ndax li ngay jëfandikoo lewut moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne li lay gën a mën a jegeñal suñu borom mooy sàkk lu lew ak jëfandikoo lu lew wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali ak itam murit du bëgg alal bëgg koo xam ni day téye rek nga xam du joxe murit day joxe ci yoonu yàlla loolu mooy cosaani diine xaw ne maanaam loolu daa bokk ci diine fi ne dinaa wax ne alquranul karim boo ko dee jàng mboolem ñi am jafe-jafe ëllëg dañuy gis ne bokk na ca leen ko jural mooy dawuñu joxe duñ berne duñ def dara moo tax ñi am jafe-jafe ci alquranul karim boo koy xool ñëpp
ay nit lañ ñoo xam dawuñu joxe maa salakakum fi saqar da wax ne qaalu lam naku min al musallina wa lam naku nut'imu al miskin ba mu ne xuduuhu fa gulluuhu a ña ñuy ngëx téye leen ca biir sawara ñooñu dafa ne laa yaxuddu ala taamil miskin ginnaaw ko lan la wax mooy wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna ñi yàlla dox seen diggante nay xol googi ak nay bakkan googi nee na ñooñu muy rek ñoo mën a texe ëllëg moo tax murit day am xoluk mën a joxe loolu ci murit la bokk maanaam sëriñ bi boo ma saa ñëw da lay tërbiyee ci sa xol moom lu ne nga mën koo joxe gis nañ murit yu njëkk ya nit daana xëy waxuma la alalam waaye këram ci boppam lu fa ne loolu ba léegi mi nga am waaye nag sunu mbokki Baay Faal yu baax yi rek laa gis ñu koy def léegi ñoom dëkkee kër gi li fi ne lépp nga mën koo buub yóbbu ci kër sëñ ba tàmbaliwaat sero moom sëñ bi parce que dëgg moo ko mën a jur mi ngoog ak xidma murit day def xidma mooy jëf yoo xam ne day jur njariñ nga di ko def te yàlla rek tax doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg ka nga koy defal doo bàyyi xel comme doon mën naa nekk sa mbokkum jullit mbokkum taalibe banaa bañ a nekk sax ab jullit sa mbokkum doomu aadama fax di mu turran li wajhillaahi loolu sëñ bi wax mën naa bañ a nekk sax doomu aadama di mala yii nii ak garab yeeg yooyu mën sa ci def xidma am murit mooy jaam bi nga xam ne moom la adduna bi soxla ndax jàmm la ju dox ci kaw suuf di njariñ luy dox ci kaw suuf za naf'in bila darari kooku mooy murit kooku nag sëñ bi adduna sépp ko soxla moo tax seen liggéey bi sëñ bi war ngeen cee wëy fex ba tasaare yoonu sëriñ bi ak murit gi ñëpp xam ko suñu mbokki jullit suñu mbokki doomu aadama yi ci kaw suuf war nañoo xam lii nu ne sëñ bi xéewal gi nu ne war nañ koo xam te ñëw fi ndax noonu yéene na leen ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Mbacke ñu taxaw fa bismillah waaw bismillah guddal naa déedéet baax na kay baax liñ doon wax ne yàlla laaj bismillah am na ci benn leer yu bëggoon a jël Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa tidak di untuk orang sosial. Itu nopo kemudian tuan lagi kerja semua lalu yàlla nata bismillah waaw kon xam naa si laaj yi dafa mel ni ñett la ñaar maanaam sëñ xale bi dafa laaj ni muy si dama nangu sëñ Tuubaa lool du ko pour liggéeyal waaye lépp lool ci xam yoon ñu bëggoon ko leen ci dimbali doonte di bari sax sëñ bi wax na ko ci waxtaan xam naa nag ñi magee maanaam ba mën a gën a suuf mën a jaarale ci yoon nga xam ne moom la sëñ Tuubaa def xam naa mu defe naa laaj ci loolu la jëm wala fekkee leew waaw ci yan bu ban yoon la ñu mën a jaar ba gën a bëgg si biir waaw nga xam ne dara yu màgg la ci amul bismillah bismillah ma am bi mi ngi dox bismillah laaj yi ma am nañ ñoo xam ne ñu laaj mën nañ ko tontu si bopp yow sëñ Mor si rek moom bu dee bu njëkk bi mooy lan la ñuy def ba bëgg sëriñ bi wala nan la ñuy def ba bëgg sëñ boobu bëgg sëñ Tuubaa gi maanaam gën a yokk wala yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla tawfeexal la ci jiitu mooy di ko ñaan yàlla ak di jéem a gën a xam sëriñ bi sëñ moom loo ko gën a xam gën ko sopp kuñ ne la daa bëggul sëñ bi wala yooyu rek jàpp ne daa xamul kuy sëñ Tuubaa moom loo ko gën a xam gën koo sopp xam gi nag am na ñoo xam ne sëñ bi kenn mënu koo xam waaye wet googu taxul ñuy wax wet ga kenn mënta xam moom loolu taxul ñuy wax waaye am na ci wet goo xam ni moom mën nga cee dolli ko xam-xam ci sëriñ bi mooy loo gën a xam dégg nga meloom yu baax ya yu sell ya ak jaar-jaaram yooyee yu sell yooyee ak siiraam di ko gën a sopp loolu ab bunt la ci ñaareel bi mooy gis naa ne
lu mel ne xasida bii ñi koy jàng te sellal ko lu ci ëpp dañuy bëgg Sëñ Tuubaa loolu seetlu naa ko kon amul dog ci xasida yi itam dana gën a nàmm sa dana gën a suuxat bëgg sëriñ bi ci yow ak wërdëm bi wërdul Maxuus it muy daa gaaw ci lëkkale sa ruux ak ruuxu sëriñ bi sa xol ak xolu sëriñ ba yooyu nag loo ciy def ci moo xam wërdul Maxuus la wala xasida yi masalan njëkk ngay tàmbali wërd bi wala xasida gi maanaam teewlu di ngay teewlu sëriñ bi ñu wax istihdaaru cheikh loolu lu gaaw ci boole la ak Sëñ Tuubaa mooy doo wax dara da nga xalaat ba sa xel daj ko rek nga yéene istimdaad ci moom istimdaad mooy tëbb maanaam sa xel daal def di nga koy def ci sëriñ bi rek loolu fi ne bokk na ci li suuxat sa xol ndax sëriñ bi moom ni ma ko waxee léegi saa yu sa xel demee ci moom rek bul sikk ne mi ngi lay teg bët loolu wax daana wax lu mel noonu sax moom ci boobu te loolu mooy li am ndax sëriñ bi moom maanaam ma nga ca dundam gu sell googee fa bar fi ñu maanaam dund gu sell la koo xam ni dara tënk ko fa mu ne fu ne mën na fa dem ku ne mën na la tëbb ku ne mën na gisee ak yow ndax ay jaam ñi nga am taw fexe di gisee ak moom ba léegi loolu nag yow teewlul jëmmam ji rek ci booy jaam maanaam def zikr tudd yàlla yi lu mel ne tey wërdul Maxuus waaye loolu njëlbeen gi nag ndax fuqahaa yi loolu am nañ ci wax mooy njëlbeen gi rek boo ko defee dana doy njëkk ngay tàmbali waaye daal yooyu ba loolu ba tey bunt la ci mooy jël wërdam bi ak di jàng amul dog ci xasidaam yi loolu ba tey ab bunt la ci la ci des nag mooy nga bañ a sori murid yi ndax murid yi lu ne ngi ci ku ne ngi ci itam am na ci ñoo xam ni am nañ tawfeex yi am lu dox seen digg ak sëriñ ba ñooñu nag boo leen jegee ñu wàll la tuuti maanaam ndax jikko day wàlle leeru xolit day noonu lay wàllee am na ñoo xam ne boo leen jegee rek ñu mas la courant moo tax di jege murid yi ak ànd ak ñoom ñi nga xam ne rawatina ñoo gën a sell nag gën a jëm ci ak sellal gën a jëm ci seeni jëf ñu di ko gënal ñoo ñi jege leen loolu ba tey abunt la ci ak itam nag bañ ko génne sa xel rek Sëñ Tuubaa moom dangay fexe bu mu génn sa xel rek lépp lu ko nar a xajamal rek yow sori loolee lu la nar a dox sa digg ak moom it sori loolee rek lépp loo xam nag day nàmm ci yow gën koo bëgg nga gën a jege loole ndax bëgg moom xam nga fi ne sëñ bi xam naa sëñ bi koy laaj moom moo ma ci gën a maanaam bëgg moom du lu ñuy du ay wax ab jëflante xol la yëg-yëg la boo xam ni buy juddu mën nga koo bañ a yëg waaye bis bu juddoo sa xol moom jeena maanaam dalay xañ jàmm xañ la dégg nga maanaam ka nga bëgg ki bëgg dëgg kam bëgg lu mu ne rek loolee da koy neex kum àndal kookee da koy neex kum léppi kookee da koy neex xam nga daa am lu mat a bàyyi xel mooy ñu bari fi ne sama classe gi man ngaa bëgg sëñ fekk yow sa bopp nga bëgg ci biir sëñ bi ndax Sëñ Tuubaa moom noonu sëriñ na war jigal noonu ñi nga xam ne suñu maam nit ñi nga xam ne tey maanaam dañ leen jàppee ñu xaw a bokk sëñ bi ci askan wala yooyu xam nga yow noonu suñ lépp daa aju ci sëñ bi nga xam ne yow sa teraanga jëpp ci Sëñ Tuubaa laaj Sëñ Tuubaa mooy sa lépp xam nga kooku sëñ bi maanaam mën nga koo bëgg fekk sa bopp nga bëgg ci biir ci bopp fekk nag bëgg nag dëgg-dëgg maanaam doo bëgg ngir sa bopp maanaam doo bëgg sa bopp kati sëñ ba ngay bëgg xam nga li ma wax leer na am det loolu mooy dëgg-dëgg bëgg moom la si bi la tudde xubbu daal fi ne nit ki dana bëgg waajuram fi ne waajuram fekk waajur daf ko amal njariñ xam nga nit ki dana bëgg keneen it fekk dafa am lu mu bëgg ca kookee rek bis bu ko ca noppee am du maanaam dellu ginnaaw léegi nga gis ko ne la kii dafa bëgg jëmm waaye diir bu néew la ñuy toog ñu ne la maanaam ñoom ñaar da nga xuloo nañ xam nga loolu ant ak bëgg xam nga bëgg nag loolu lépp du mu ko xajal moo tax dëgg bëgg lu jafe-jafe la waaye nag lu ñuy taataan la lu ñuy dox jëm ca la
ba keroog muy wër ci sa xol bis boo dëkkee sa xol nag dana la xañ jàmm te itam lu dul li nga bëgg ak ki nga bëgg rek dootu la saf dootu la ñor kuy wax it bu waxut ci sëriñ bi sax waa ay waxam du la saf dëgg-dëgg maanaam du am ci yow kii loolu bëgg daal moo tax neexut ak yàlla defal tawfeex daal nu àgg ci dëgg-dëgg bëgg sëriñ bi bëgg koo xam ne day wér te dara du ko sabab te dara du ko xajamal dara jël Sëriñ Tuubaa alhamdulilah xam naa yàlla suñu borom defal ñu ko dégg ñaan amiin bëgg Sëriñ Tuubaa bu baax a baax ñu fees say xol ba dara doon joxe amiin leneen ci topp daal ne xas yi ci sëñ bi daal ne wax na ci lu bari bokk na ci yoon yi yàlla yi gën a bëgg borom Tuubaa waaye am na mbokk taal bu laaj moo xam ni dafa wax ni xas si ñëw daal waaw pour ñu ci mën a dimbale moom itam xam naa ci waxuwaay la bokk waaw Nooru daal ni moom xasida gu am solo la boo xam ne moom xasida cofeel la xasida bëgg la itam loolu laa ci xaw a seet moom xasida salaatu ala nabi la niñ ko waxee nii ak niñ ko xamee ndax lu xaw a jege juróom benn téeméeri salaatu lu ko ëpp sax mi ngi ci salaatu yu diis te am doole te foor ndax dafa bokk ci xasida yu mujj boole ci sëñ bi daa mel njëriñ la ko defee at bi mu tële fi sax ma ngi daal yoo xam ne at moom ñëpp dafa neex at moom maanaam xéewali kese at ma jafe-jafe amu ci daanaka ca at moomee ndax man dinaay wax ne dafa maanaam dunduk Sëñ Tuubaa maanaam xam nga sëñ bi bu ma saa wax sama téere ba wax ne ne Nuuru lañ koy jël damay wax ne kon dunduk sëñ bi moom la ci tënkaat maanaam ba mu jógee ba jamono jooja la fi jaar lépp boo gisee xaw na ko junjaat na ko ci biir Nuuru maanaam Nuuru xasida cofeel la loolu laa ci dégg ndax day wax xéewal yi ko suñu borom defal di ko wax defal nga ma nangam defal nga ma nangam defal nga ma nangam jox nga ma nangam yaa ma tee def nangam yaa dox sama digganteeg nangam moo tax lam tansani rabbi wala ansaak maanaam xasida gépp ci biir woowu lay wër mooy lam tansani rabbi wala ansaak ma mosoo ma fàtte moo tax du ma la fàtte mukk yaa man lahu taqdimu kat tamliiki asamtani min dararil muluki yaa dox sama digganteeg buur yi ba mënuñu maa lor yaa man lahu lxalqu kama lahu l umur kafaytani fadlan ada kulli amir yaa naafian bi kulli man yazuru xamaytani ma darrani wasiru yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli an mashaqaati suluk alimat al aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika sabartani an ilxaraami qablu wa fitnatu nnaasi maxat walkablu sabartani an kulli makruhin lada kawni gariban wa atabta alxalada sabartani an kulli ma la yanfacu min almubaxaati wa kuntu adfacu sabartani ala imtithali amrika suqta li gayri alcida bi qahrika qaharta li nafsi qaharta li hawaay والسوء والإضلال سقط لسواي صفيت قلبي مصلحا مسددا بك لساني ليقت مددا قدت جوارحي إلى الأعمال الصالحات مكمل الآمال قلبي ينوي الخير واللسان تنحو له الأذكار والحسان يا من فؤادي ويدي قد جعل ظرفي كتابك به فانجعل يا خير من له توجه الفقير وخير من به تأنس الحقير ديت سيدي ديت maanaam maa ngi jàngi wéy rek léegi loolu laa ci seetlu sëñ Mor moom mën na cee indi yeneen mooy xasida ak cofeel la boo xam ne sëñ bi waxin wi wax dëgg yàlla waxinu tawfeex la tey lim xéewal yi ko suñu borom defal lu ne mu ne yaa ma ko defal moo tax nag lam tansani rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lilladi yansaaka ba ku lay fàtte sax doo mu booleeg moom yàlla moo tax xasida gu am solo mi ngoog baax na sëñ bi jërëjëf bisimilah waaw bu ci toppoon ci kii bi waaw den koy jàng nag maanaam kenn ku ne da ci barkelu loolu la moom boo koy jàng boo xamul li muy waxee sa ruux moom yëg na xam na dégg nga maanaam mi ngi jëflanteeg ruux leeru xasida gi xasida yëpp nag sax daanaka bisimilah. pour naa ñaari si des ñaar ñu nekk di liggéey ci bërëb yu fasandikoo la. waaw kenn ki militaire la kenn ki tamit day liggéey ci wàllu nekk liggéey ci audiovisuel mooy di fasaare xabaar ñoom ñaar nag ku ci ne day laaj liggéey ba mu nekk kii nga xam ne militaire la te nekk ci kilifte
nekk ci àdduna di laaj nan la mën a def bu mën a sàmm ak taalibe keneen ki dem di laaj liggéey bi nga xam ne daf ci nekk di tasaare xabaar itam nan la mën a def ku mën a sàmm ak taalibe xanaa ñaar yooyu rek ñoo ci def. ak taalibe nag sëñ bi moo jiitu lépp ndax taalibe ci la sa muccub tey nekk ak muccub àllaaxira ba tax na lépp luy dugg da nga ciy duggaale taalibe gi duggaale ci itam melaw murit woow yi ñu xam la ko xamaale ak moom nga bañ koo nëbbu bañ cee am da nga waxaale mbaa négocier loolu gis naa moom moo ci baax maanaam murit moom su yëpp laa daana wax ne fu mu ne di fa kenn ak di ko mbooloo moo war a yem ci moom murit lay doon fu mu mën a nekk ak lu mu mën a nekk rek mën ngaa nekk nag ci liggéey bu ne mën nga caa tàbbi liggéey bu ne mën nga caa tàbbi waaye nag looy tàbbi maanaam ak murit moo cee tàbbi murit nag am nañ melo am jikko amu doxin ba am yoo xam ne du ci waxaale waaw lu mel ne jëmmi Sëñ Tuubaa ji ak ànd gi nga ànd ak moom loolu murit du ci négocier lépp lu ko nar a xajamal daa jar sax nga bàyyi maanaam xeet loolu lépp ngir mën a dese sa murit ak sa pas-pas waxoon naa léegi ne murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam waaw xolam boobu lu ko nar a xajamal rek daa jar mu moytu lool léegi nag liggéey yi nag lépp loo mën a liggéey rek moom bu juyuwut ak bu ko lislaam bañut rek sharia bañu ko rek mën nga caa liggéey la liggéey ba laajit nga jox ko nag ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne sa bërëbu liggéeykaay bu mu xam sa taayal bu mu xam sa taayal liggéey bi itam boo xasee séq ak ñoom nga xam dafa am lu jënd ci yow mooy ci ay waxtu la jënd ci yow ci misaal jënd nañ ci yow juróom-ñetti waxtu ci bis bi juróom-ñetti waxtu yooyu fi ne moomatoo ko lépp da nga leen koy jox lépp da nga leen koy jox waaye fexal ba bu julli jotee nga julli bu woor jotee nga woor bu màggal Tuubaa jotee nga dem nga màggali Tuubaa jërëjëf Mbacke xam naa leer na lool mbokk taal yëpp ñu ngi taataan xam naa moom kenn bëggul rek nga kàddu yi wàcc am na moom mbokk taal bu laajal gën a laaj moom dafa wax ni ci sa biir waxtaan da nga leeral ni Sëriñ Tuubaa mboolem gaa yu baax suñu boobu yónni woon mu yonent yeeg gaa yu baax yi ñëw di leerale bi mu Sëriñ Tuubaa dafa ñëw gën a leeral te gën a leer nee na nag leer boobu nag dafa ñëw maanaam tënk li nga xam ne lépp ñëwoon na ci lu baax ni nga waxee ni ñëw Sëriñ Tuubaa dafa gën a leer lépp gën a jàpp ci li nga xam ne moom mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko sëñ bi indalee nga xam ne lu leer nañ la ni ñu ko sëñ bi tënkale nga xam ne njëriñ jàpp la moom nag xam naa loolee di bëggoon maanaam nga xuus ci tuuti rek ndax mu gën cee waaw mu gën a leer waaw loolu de moom daa tënk waaye li ma jublu dëgg nag mooy lislaam xam nga daa bëri ay déggin lislaam daa bëri déggin bëri kuréel bëri gis-gis léegi nag la ci gën a wér gën caa dëppoog la maanaam cosaan la mooy la yonente bu doon woote mooy murit gi nu nekk loolu moom du waxee ab murit wala kuy daanu wala ku nekk loolu mu xam-xam moo ko firndeel lu ñu mën a firndeel ci xam-xam lay tam sëriñ bi dafay yeesalaat diine ndax diine xam ngeen ne moom yu bari da ci judd ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko njëkk a wutu mooy Seydina Abu Bakar Siddiq xam ngeen ne ñaari at la def ci xilaafa gi am ñu wax ne maanaam dañ ko posale am ñu ne maanaam loolu wérut bu loolu wérut fi ne tey ka ca toppaat muy Seydina Omar moom xam nga ci jàkka ji lañ ko jamee paakam la wala jësi Seydina Ousmane ma ca toppaat këram lañ ko fekk gaw ko juróom-ñetti fan ba fekk ko fa mu toog caw ko juróom-ñeenti jësi Seydina Aliyu ma ca topp moom ci jàkka ji lañ ko jame jësi xam nga moo la xam ne jaxasoo am na bu rëy rëy ginnaaw bi ay kuréel juddu am ñu ànd Seydina Aliyu am ñu bañ Seydina Aliyu ak njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen tudd ay nawaasib ak chia yi xawaari ji juddu xawaari ji mooy ñi gën a doy waar moom nga xam ne moom ku dul ñoom yéefar nga kenn ci ñoom daa dajeek yaakaar naa xubay bu wala astafurlah xabaatu arab moom ko te xam soxnaam la day ne ko yow loo wax ci xalifa bu njëkk bi mu ne ko kooku kay moom xam naa ne moom ab xalifa la boo xam ne moo fi nekkul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi ñetteel bi ba ak Seydina Aliyu loo ci wax mu ne kooku moom it moo wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ginnaaw ñooñee nee na mu ne ko yow yéefar nga daa dagg bopp dagg bopp soxnaam si mu ànd loolu mu ne ko yow fekk mi ngi toll diggante
ñu ne ko yow it foo loo wax ci kii mu ne leen li sama borom kër bi rek la wax mooy Seydina Aliyu mooy ki wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw Seydina Usmaan ak Seydina kii moom it nee na ñu daal di koy rey wu ñaaw nga xam ne yow butti biir bi foofee nag la yooyu nag ay kuréel ay murjiya qadariya ak mu'tazila yi maa ay kuréel a juddu ci pas-pas ak ci fiq ak ci lépp léegi nag moo tax suñu borom waxtu ne téeméer at yu ne nee na day waajal jëmm joo xam ne mu ñëw yeesalaat diine ji delloo ko fa ko Yonent bi bàyyi woon kooku nag ki ci mujj ñu mujj koo xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne moom moo ñëw yeesalaat ko leeralaat diine ji delloo ko fa ko Yonent bi bàyyi woon la gaa yi génne woon te mbokkoon ci mu dugalaat ko am na yu bari ñu génnoon ay tasawuf fa gis nga day am ñoo xam ne bokkul ci diine ji fekk tasawuf ci la bokk ihsaan la ko Yonent bi tudde tazkiya moom la ko alxuraan tudde ak rabbaniya ak taqwa am na yoo xam ne dañ ko dugaloon te bokkul sëñ bi génne ko loolu la jublu ci ne moo gën a leer mooy da ko delloowaat fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon muy diine ju leer nañ ju wér te ami càlla la nag ba àgg ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñuy def lépp lu ci ne mën nga ne diw moo jële ci diw ba ci xam-xam bi ñu daa jàng mag ñi dañ daa jële ci diw mu jële ci diw mu jële ci diw ba ci sëriñ ba bu dee wërd yi ñuy def ak lépp yoon wi daal ay càlla la moo ko téye ba mu àgg ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam loolu laa jublu ci ne maanaam dara gënu koo leer waxuma nag ne ñi ci des nekkuñ ci dara yàlla na yàlla defal tawfiix ñoom ñëpp waaye noonu li ne moom xam naa lu wér a wér la loo xam ne dafa xaw ma lu ko gën a leer moom mi ngoog soxna neen rek soxna si Ismaïla sëñ Cheikh moom ñaan bi sëñ bu mag bi waxoon ne ku ko bëgg a ñaanal na koy ñaan moom la wecceeku woon doon ko baaxee mbokk taalibe yi mu bëggoon nga soññu leen ci ñaan bi moom nee na loolu mooy am laaj waaw ndeysaan wax nga dëgg waaw mooy laaj bi waaw waaw soxna si moom jàmbaar la nee na maanaam ñaan gii nga xam ne sëñ bi moo wax ne ku ko bëgg a ñaanal maanaam ngay wax lii xam nga sëñ bi dañ ko laaj ku la bëgg a ñaanal lu muy wax sëñ bi ne am na ñoo xam ne dañ may bëgg a ñaanal fekk dañ may ñaan yàlla da ca la waxee nag ne ku ma bëgg a ñaanal day wax ni allahuma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbi واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun loolu kon mooy doon ñaan gi kon xanaa dañoo bëgg ñaan waaye mbokk taalibe yi daa mel ne ñoo doy loolu xam ne jëriñ moo ma jox laaj bi dafa wax ne loo mën a dolli suñu mbokk soxna yi ñu gën a ci seen wàllum diine ba ñu gën a mën a sàmm bi ñu bëgg sëriñ bi tam ñu mën koo am waaw soxna yi de moom ñoom am nañ taxawaay bu rëy ci yoon wi ak ci société bi ak ci dundu nit ñi ñoom buñ jugee ci defar lu bari mën naa defar waaye buñ jugee ci yàqit lu bari mën naa xajam moom ba tax na ñoom foofu nga xam ne seen maanaam seen taxawaay ñoom nag la ci jiitu mooy ñu dëppale seen bopp ak li lislaam digle ci ñoom rawatina col yi nga xam ne moom la lislaam digle ak melo bi nga xam ne moom la jigéen war a melowoo Sëñ Tuubaa dara wax ne walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa zeynabu bi taxamuri maa jigéen moom day wax ne yow mënoo am diine di feeg maanaam suturaaloo sa jëm jigéen dafa am col gu mu war a sol wax ne gis nga suñ magi murid yi fi ne soxna yu baax yooyee ay soxna may ñii fi mujj sax ñoom gis ngeen sëri rabal lañ daa muuroo sëri rabal lañ daa muuroo ak fële bërëb ba la muy tàng teewul col googu moom gis ngeen liñ ci daa sol ba léegi boo xoolee seen photo yi da nga gis loolu nag moo jiitu ci soxna yi seenu melo mooy dëppale seen bopp ak seenu col ak seenu melo ñu dëppale ko sariya ak lislaam digle ñaareel bi itam ñu xam ne
jigéen ak góor ci wàllu dox ci jëm ci yàlla benn lañ yàlla teqalewu leen man amila saalihan minkum min dakarin aw unsa góor ni muy doxe wuti yàlla noonu la jigéen di dox wuti yàlla lu góor mën a amit ci yàlla jigéen mën na ko am suñu borom bi wax maqaamaat yi ci alquran fu mu tudde góor lay tudde jigéen innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashiqaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saaimina was saaimaati wal xaafidina furujahum wal xaafidaati ñu xam ne si soxna Mariama mu baax ma gis nga àgg na ci daraja siddiqiya wa ummuhu siddiqatun te siddiqiya moo topp ci nubuwa ulaayika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihina doog ñëw kon jigéen maanaam ak góor ñoo bokk leen yàlla sant yoon wi itam ñoo ci bokk taxawaay gis nga soxna maam Jaara Buso mu baax ma mooy royuwaayu mboolem jigéen yi sëñ Mbay Jaxate mu baax ma daana wax ne moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubayu kooku xam nga boo ko jëlee teg fi sa kanam rek di nga am royuwaay mu sëkk maanaam amul lu ñuy jëggaani moom ci wet gu ne maanaam murit loolu mu wax ci leeru yoon wi nu sëñ bi tëral ak wi mu teg mooy da amul lu ñuy jëggaani feneen lépp dañ ko am ci biir ci wet yëpp nag bu dee ci soxna yi kon ñoom soxna maam Jaara ñoom ak am na kenn ci wàgg sëñ bu mag bi dinaa koy nettali jëru muy tur bi yaakaar na soxna ñu bari xam nañ ko bi mu wéradee ba ñu war koo indi fii ngir faj ko booba daal laaj maanaam paj mi opération bi kan moo koy def ñu ne ko góor a koy def mu ne loolu moom adduna jëralu ma ko adduna jëralu ma góor goo xam ne sama borom kër maanaam mu di ma tiim di ma faj nga xam ne loolu moo ko yóbbu wéradi googee maanaam boobu ragal yàlla ci loolu lañ nekkoon gis nañ soxna moomu mag ma xam nga am na ab dëkk boo xam ne moo ko sanc soxna moom yi am dëkk boo xam ne moo ko sanc boobu gis nañ soxna yaakaar naa soxna moom la koo xam ni daa dem Kaolack ñu bëgg ko photo mu ne leen photo yi kat bala ma photo faaw mu yónnee ca soxna Fët Ja ngir laaj ko ci ndigal nga xam daa yónnee ci soxna Fët Ja ba mu ne ko mën ngaa photo mu doog a photo ko nga xam ne maanaam fa nekkoon sëñ bi ci moom xam nga ni mu daa am góor ñu daa tërbiyewu ci këram fi ne noonu la amoon jigéen ñoo xam ne daa tërbiyewu ci këram fi ne soxna Awa Sarr bu baax moomee nga xam ne moo doon jëwriñi soxna yi doxoon seen digg ak sëriñ fa kër ga moo tax jigéen moom ak góor ñoo bokk lañ kii léegi nag jigéen ñi moom ñoo mën a ñooy yar itam ñooy école bi njëkk itam ndax gone ak njaboot gi ñoo leen di yar moo tax ñoom ñoo ëpp aw sas xam nga fi ne moo tax ñu gën a gaawu yoon itam ku ci góorgóorlu dara rek fi ne mën nga amul dara niñ mën a maanaam jigéen moom bu bëggee yàq na mel jégal mën nañu yàq lu bari te lu bari itam na mel jégal ci adduna bi di ko yàq ay soxna na mel jégal maa ngi jégalu ci loolu waaye noonu lañ mën a defaree itam noonu la seenu dox gën a gaawe noonu la kii ndax li nga xam ne moom leen suñu borom dénk ci biir nit ñi moo tax ak dox bi ak jaboot gi bismillah. jërëjëf nag sant nañ bu baax a baax ci waxtaan wi ak tawfiq bi ñu defal ba teew ci jotaay bi def naa waxtaan bi neex na waaye laaj yi tam gën a koo neexal gën nañoo dolli yi ñu ñëpp jàngee nañ ci ñu lay ñaanal suñu borom amiin sàmm la defal la yëgal sëñ Tuubaa bi ngay sàkk ci liggéey bi amiin yaa rabbal yàggal la amiin defal la wér xam ne muy yëpp ñu lay safoo muy yëpp itam ñu ngi bëri ci sa yàlla ñu lay ñaanal nga yàggal ci lool amiin yaa rabbal aalamiin xanaa am na mbokk taalibe yoo xam ne dañoo amoon yéene ñii yeesal wér du maaxus ñii itam jël xam naa sëñ bi suñ ko dalalee maanaam ñi nga xam ne maanaam loolu doon na seen yitte dañuy jaar ci jëwriñ saa rek. déet sëñ bi déet wérdu maaxus kay moom da ngay dem ci sëriñ sa ñu jox la ko dégg nga da ngay dem ci sëriñ sa koy joxe ñu jox la ko. parce que nag daa mel ni kay am nañu yaakaar si. maanaam am nañu ko bàyyi daa mel ni loolu moo leen fi indi. moo leen fi indi waaw. ah kon léegi nan ko man nag sëñ bi. xanaa ñu collectif ko rek. bismillah waaw non kon day muy jublu waaw bismillah déedéet jërul dajale kii loolu kon nan ko joxe ni rek bismillah kon moom ma jox leen ko wala
waaw noonu baax na ñëpp jël rek kon ñi nga xam ne dañoo am yéene jël wér bi ñu teewlu rek ci déglu te yeesal ko suñu bëree tam mën a jege seen am ñu jege ko dañoo xam nga ci laaj ñu laaj dañ ko bëggee kon nag dañ ko bëgg a jël kon baax na waaw kon de dégg nga ayee la mi ngoog baax na ñu ngi fi jiitaay bi kon baax na baax na léegi nañ ko def benn joxe kon rek koo xam ne jël na ko ci yow mu soññu ne ci lu jëm ci jëfe yi waaw mu jox la nus xam waaw kon baax na ci loolu baax na baax na kon léegi kenn ku ne koo xam ne mosoo jël wirdul maxuus la jiitu mooy nga wuti maanaam nusxa bi jëmbi wird bi loolu nag boo ñëwee kon ci sëñ Yamar ñoom ñi dañ la ko jox wird wi itam bu la ci neex mën ngaa jël xaatim wala xafiif wala kaamil xaatim nag sëñ mat la jóg da nga dafa wax ne ab tàmbali rek la xataa yaqwa wa yataraqa boo ci doxee ab diir dem ci xafiif mbaa kaamil xafiif ak kaamil it boo ci yoree bu la neexee nga boole ko xaatim boo xaatim ginnaaw tisbaar nga koy def ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee di ko booleeg xafiif bi mbaa kaamil xafiif it Cheikh Ahmadul Hasan dafa wax ne maanaam ab jaaruwaay la ngir dem ci kaamil ba abrazahu ama shahidna karaman xaamisa shawalin xafifan sullaman lil kaamilin muxraja ama baksasin waaye ñett yëpp maaxuus nañ boo ci jël rek jël nga wirdul maaxuus kon koo xam ni bëgg na ko jël la bi kon bu noppee na jël na seet ñett yooyu bu ko ci neex rek mu jël ko ñaareel bi tam am nay charte ami teggin charte yi bëriwut ñaar moo ci mënta ñàkk nga xam ne moom mun ci ñàkk moom ma am ci ndigal ak di ko def ci waxtoom ndigal li ki la koy jox daa war a am ndigalul jëfe ak joxe jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba càll kooku dem ci sëñ mag bi bu dee waxtu wi itam suba laa ngoon boo jëlee suba boo jëlee takkusaan kaamil bi ci gën a rëy 40 minutes mën nga ko ci def moom bëriwut wax dëgg yàlla léegi nag nga fexe ba di ko def yi ci des nag surutu kamal la mooy da koy motal loo ci gën a góorgóorlu mu gën a mat waaye loo ci bàyyi du ko yàq loo ci mënutit nga yéene ko loolu nag moom la ci Ahmadul Hasan wax man sama sëriñ ba ma ko joxoon ba ma ko jëkk a jox loolu la ma ci waxoon am na ñeneen ñu ci wax leneen nag ne moom sart yi yëpp ñoo ci tolloo nga xam ne benn buñ ci ñàkk am na ñu wax leneen loolu borom na fa xaatul miskiya Abdullah Adawi loolu la ci xaw a wax waaye Cheikh Ahmadul Hasan ma ko sëñ njëkk a jox def na ci téere dalilu man raama dalil lii la ci wax mooy yi surutu kamal la mooy da koy mottali loo ci mënuti da nga koy yéene rek bu yàggee lépp dana ñëw yooyu mooy bi seet loo mën ci alxuraan nga jàng ko alxuraan ji am tub lim lu mu toll rek baax na ak fonk julli mbooloo julli mbooloo jàkk da càggan waaye boo àndee kenn julli rek def nga ndigal ak dégg nga ni ñuy def ci koor gi xiyaamu leeli bi tarawih yi fukki rakka yi da nga koy continuer bis bu set da nga koy def koor ak lu dul koor loolu it loo ci tari baax na bu neex nga tara ci Faatiha ak suuratul Ixlaas ñetti yoon ci rakka bu ne boo amee fukki rakka nga def sama wetal muy fukk ak ñett ak itam weer wu ne boo ko mënee nga war ñetti fan ak maanaam bàyyi kabaayir yi muy bàkkaar yi magee mag ak fonk tuub mooy fooy gën a ci gaaw tuub dellu suñu borom ak di xam ne say farata mooy farata yi ay julleegu woro yooyu loolu ci war nga fexe ba xam nañ koy defee loo ci xam nga laaj ak ñi ngay def xarit dëgg bu ñu nekk ñu mooy yàlla mooy gu fës ñu nekk ñu góorgóorlu ci lu baax loolu mooy suróot yi tegg ni ñeent la mooy bala nga tàmbali wërd wi da ngay teewlu sëñ mag sa xel da nga koy xalaat doo wax doo def dara da nga koy xalaat rek ba sa xel daj ko nga yéene istimdaad ci moom mooy tubb ci moom ak jaare ci moom def wërd wi doo ko tàmbali jàng ñaan gi koy tàmbali am na ñaan gi koy tàmbali allahumma bi haqqi wajhillahi taala karim hab li kulli man amila bi hadal wërdi ñi leen koy jox xëy na ñaan gi dana ci ne doo ko def wërd wi jàng ñaan gi koy tëj bokk na ci tegg ni itam mooy def ko ci laab boo waree jàpp boo waree sangu bokk na ci tegg ni itam boo koy def nga toog benn bërëb jublu penku loolu moo ci gën donte li ci des lépp nag du ko yàq dugg ci oto wax nag mu gënu ci maanaam bokk loolu mooy ñeenteelu tegg nii
mooy bañ koo dog bi nga tàmbalee ba li nga jeexale nga bañ koo dog di wax ak kenn loolu ci teggin yi la bokk ñeent teggin loolu na kon mooy teggin léegi kon nag mboolem ñi ko bëgg a jël ci jotaay bi ñëpp kon maa ngi leen koy jox ci calale ma ci am yëpp di ñaan yàlla defal leen ci barke defal leen ci nangu ngeen day ceeg anwaar ak asraar yi ci ne yëpp ci dara ji Sëñ Tuubaa ñi ko jëloon te ko yeesale te noo ngi leen ko yeesalal kon ci calale yooyu te jéggulu itam ci joxe gi ak kii wax dëgg yàlla mi ngoog mi ngoog nangu ngeen ko kon baax na mi ngoog alhamdulilah